sëñ Atou maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp man la Daouda Penda Ba ñu ngi ko xamee si Daouda Foyer ñii di wax Dave nar a wax sama soxla si biir Grand Yoff waaw. Dave lu ko indi mooy nekkoon si xale bu dëj ñu naan Daouda ñu naan Dave may agressé di def lu ma neex ma siy tëdd kaso di génn di jaay drogue di génn di jaay yamba di génn la mooy indi Dave bi waaw. waaye ma nga judd nekk baadoolo sa papa amul sa yaay amul sa rakk amul kenn amul loolu moo dugaloon si jaay drogue du leen lu loolu papa amul yaay amul mag amul rakk amul ma nekk góor yàlla nar dimbali sama yaay loolu moo tax a dugg si jaay drogue ba tëdd ay kaso loolu kese la du leen lu loolu waaw. dama agressé woon nit. dama agressé nit jël alalam dem kaso ñu tëj ma 7 ans ma génnaat ñu tëj ma 5 ans ma génnaat bi ma génnaatee ma nekk si jaay drogue dur bi parce que aw ma conseil kenn du ma xelal bi Grand Yoff lu ma neex rek neex na gars yi parce que am naa sama kattan yor naa sama doole maa ngi dox lu ma neex amul kenn koo xam ne mos nañu jàppale. kenn ku dul Badara Kebe su ma dañee problème bi may génn Badara Kebe rek moo ma jàppale fii moo jël 1 million jox ma woo ñun band yëpp ne loolu bëgg ñu ne ko changement ah Badara Kebe rek moo def loolu mais sonn naa si affaire tamit am na loo xam ne Badara Kebe même ba koy dund bu ñu ko jàppalewul moom du ñu mën a jàppale. dama yóbbu àllam jamate ko tubaab la dama ko fekk àllam jamate ko jamate yu metti mu nekk sa en commun ñu viré ma crochet temps plus grand so amul plus passé ma amoon seede yàlla yaa dégg plus passé ma amoon ma jamate ko jamate yu metti ñu jàpp ma defere ma mu am fa 7 ans ñu libéré ma ma génnaat ñu yóbbu ma Kébémer ma jóge Kébémer libéré 7 ans yi ñu waat amaat problème agression waat ma ànd ak man ak sama gars yi ñu sàcc Grand Yoff fii ñoo ko moom dañuy agressé amuñu dañuy agressé man aw ma de damay agressé mais Badara Kebe yàlla def na affaire moom bu ñuy dimbalee léegi moom bu ñuy dimbale tamit moo tamit daam fu mu yem voilà. waaw tey ma wax la ko waaw mooy sama 3 ans yi góor la rey ko waaw rey ko am naa loo metti parce que ñàkk moom si dugaloon aw ma liggéey mosuma liggéey xaw ma sax lu ñuy liggéey xaw ma lenn si mosuma mbécc aw ma dara sama papa amul sama yaay amul sama mag amul sama rak amul kenn ku amul leen loolu loo ma dugg si affaire bantisme ti nag bantisme balaa mu deñ man tant que amoo métier doo bàyyi bantisme na ko ñëpp dégg voilà. am naa doom mais amoon naa soxna bu tudd Awa am naa doom waaw mais dañaa tàggoo waaw. mu sama kër yaay Géejawaay. waaw mooy si Badara Kebe xaadu ko ñaanal fanam gudd ak wër rek
moom lu wax dama koy def parce que ku ñu bañ nga téye ko dafa metti xool nga bu baax xool sama cicatrice yi du ma dugg kër kenn bari na ñëw ne ma daaw da toogal soxla ma sew dara góorgóorlu bàyyi na sàngara toogal ma jox la loo bëgg mu jox ma xaalis jox ma 1 million muy liggéey waaye kii amoo fayam waaye kii bu ne ma bàyyi damay bàyyi mais tamit na ko doomu aadama yëpp déggul jàppale ko parce que tamit lëmb na ko parce que ay 405 000 bande moo nekk fii Grand Yoff di jëm barake bi moo leen dimbale nuur yi ndox bi sangu bi si lépp ku dul barake be ku dul barake be fii boo yaakaar ñu dégg la naka sa bopp dégg ma ñu ne ay xale ay magum jëmu la ñu yaa dégg mais bi ñu ko jàppale affaire yi baax yàlla na ko yàlla fay xolam yàlla na ko yàlla fay xolam li ma wax ne sama xol laa ko tëbbee bari na ku baax la góor yàlla dëgg la parce que boo gisee ay doomu aadama yoo xam ne dañaa sonn moom mu ñëw ko ci leen kooku amoo fayam man de amoo fayam tamit sama gars yi tamit amuñu fayam ma lay wax tamit benn affaire si affaire lu ñu naan ku ma nday am ku ma nday am ak ku amul nday dégg nga mu baax buñ jàppee doomu aadama mu nekk biir kaso bu dee nguuru Macky Sall da koy dimbale buñ jàppee ñoom Sonko ñu dimbale leen waa léegi ñun ñu amul nday nag amul bàjjan nag ñun lu ñuy def seen marché bi def nañu ko bàyyi nañu Xalifa léegi ñun lu ñuy def ñun dañuy sonn rek si àdduna ku ma nday ku ma amul nday bi walaay ñoom gis ñoo ko ñun ñoo ko gis ñuy dund fii Grand Yoff waaw ma yéen moom maa ngi ziyaare bu baax a baax di ñaanal barake be fan mu gudd ak wër barake be yàlla ko yàlla fay xolam jàppal nañu sagal nañu gërëm nañu barake be ñëpp ñu ngi si ginnaaw barake be Grand Yoff waaw sant naa leen gërëm naa leen yàlla ñu jàppale nag yàlla ñu jàppale ah bu ñu jàppalee barake be daa mel ne ñu si affaire baax na man fa laa yem jërëjëf jógoo njël waaw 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 lii mooy suñu bala fetel yi moo nekkoon 100 mètres mètre bi mu amee man maa ko dirigé woon 100 mètres ANS moo fi nekkoon man maa dirigé woon vétérinaire bi ñuy jàppante pour ñu attal ñu loolu moo waral bala fetel yi waaw moo nekk ni bala fetal la mais leen li bi may jël alalu jàmbur neexu woon ñëpp ma demoon Pikine am benn bëri kuréel bi ñoo ma def lii kuréelu Pikine bi waaw ñoo ma def lii temps yooyu maa ngi sàcc maa ngi agressé moom man moom damaa bonoon mais yàlla barke be fu ñu toll moom macha allah jokkoo njal rafet na waaw lépp rafet na daal. voilà Dave man li ma lay laaj. lan nga nar a fayee Badara Kebe parce que sànq man si suñu biir wax avant kii bi di am. waaw wax nañu ne Badara Kebe yi ko nga xaalis jox la. waaw nga dem liggéey. waaw ay yoon bi nga xam ne moom nga nekk ndax neexu ko. waaw xëcc la taf la sa côté. di la xam ne ka defal. waaw lan nga ko nar a fayee loolu. xam nga ko nar a fayee mooy mu jël maire bi loolu jeex na tàkk loolu amul sax man dama ñëw da koy jël pour lu ñu nar a fayee ñun fàqmaa ni ah non da koy jël wallahi asim man maa ko wax tey man doomu Penda Ba bi da koy jël lan la mën a fayee loolu bu mu jël maire bi dimbale ñu tax ba ñu dimbale fii amul kenn ku ñuy dimbale si àdduna barke moo ñuy dimbale dañ ñun nag suñu kat lañ yor dañ koy ñaanal mu jël ko si jàmm ak salaam ndax mu ngi dimbale doomu aadama barke bi dafa yàgg dimbale doomu aadama fekk mosul xalaat sax maire bi gars yi ñoo ko gars yi ñoo tax ñoo ko barke bi dimbale ko nekk maire bi mais du moom de moom soxla ko de pour gars yi dégg moom soxlu maire bi de soxlu maire Grand Yoff de gars yi ñoo taxaw maire yi taxaw xale yi taxaw bande yi taxaw ne ko barke bi kay nekk maire loolu kese la mais du moom de moom soxla ko de voilà du moom de ñun ñoo taxaw ne ko pour mu nekk maire Grand Yoff dégg nga ma est-ce que loolu laa bëgg àdduna bi yëpp dégg ko gars yi ñoo saxaw ne ko pour mu dimbale mu nekk maire. mais Badara Kebe bëgg bi nga xam ne am na ko ci yow te nga wax wàññi ko ne bëgg nga ko. waaw te yow li yoon bi nga nekk dara nekk ko parce que moom sàngara. waaw nekk ko waaw toog yàmbaar bëgg ko. waaw léegi pare nga pour ànd ak moom ci li nga xam ne moom la bëgg ci yow maanaam nga bàyyi lépp tout
non du xeetoog sàngara yamba ak sàcc parce que moom loolu la bëgg ci yéen. non loolu force la barke bi loo amul si man si man la ñu nekk kaso mu jox ma xaalis ma yàq xaalis bi ñu jàpp ma mbuur door ma bal tëj ma nekk ñu tëj ma 3 ans yaa ngi dégg ma woo ko mu jël ma avocat dégg nga est-ce que mu jël ma avocat ñu tëj ma at ma 3 ans tëj ma ñetti atu kaso ñu yow ma Tiwaawoon ma ne ko Badara Kebe mu ne ma daaw loo soxla mu ne ma naa la dugal xaalis léegi-léegi ñaari at 31 bi lañ ma bàyyi 31 bi lañ ma bàyyi ñaari at mu ma yónnee xaalis bu bëri ñaari at kon kooku dafa ma dimbali yàlla tax rek bu ko defoon daan kii na toog fay si xaj ah di ko jégalu di ko baalu ak Grand Yoff moom lu mu bëgg pour ñu bàyyi affaire banditisme non dañ koy bàyyi loolu la yaa booy mais kii man aw ma fayam man aw ma fayam yàlla bi ma tiim xam ne man aw ma fayam. mais xam li problème bi gis nga barke bi moom mënul def lépp yaa ngi dégg day am ñu ko jàppale mu jàppale gars yi voilà mais bu ñu taxawee ku nekk yaa dégg ku nekk nar a taxaw wax day xaw a metti barke bi dañ koy jàppale mais prison ñi fay génne bëri na man ñi ma xam Guinaw Rail ñi ma xam Pikine ñi xam barke bi bëri na yaa dégg barke bi xamul sama kër fi ma dëkk xamu fa waaw mu ngi dimbale pourtant di gars yi wax moom toppatoo wu ko am na kër ko ne mëntu fa dugg mais fu ma neexee fi fanaan yaa dégg mais am na xam ne moom ñëpp ko war a mën a jàppale bu ñu ko jàppalee affaire baax nañ toog a barke bi waxtaan barke bi wa naa la xamal ne affaire gis nga Dakar du saf ñaari yoon na ko ñëpp dégg gis nga élection yi bari moo ko jël si mu neex la si mu naqari leen lu si waay góobee tey dina ko gër biir Grand Yoff mbas bi tas na mais bu dee doole dina ko jaay fii barke moo fi nekk ku mu si neex nga toog fa sa xëj ku mu si neex nga toog fa sa xëj ku si wax lu métti la ñuy def moom sa suñu dara musuñu xeexloo bàyyi leen lii bàyyi naan sàngara gisoo sàng mu ne ma Daouda bàyyi naan sàngara da ngay xëy sàngara mais li mu soxla non da koy xëcc bu mot sa kër barke yi ñu jox ko si xol bi seetlu ko si barke Sëñ Fallu ndax borom baal la yàlla ko yàlla fay xolum wallaay yàlla ko yàlla fay xolum nekkul lu mu taxaw sax may wax mais xol laay waxee yàlla ko yàlla fay xolum Badara Kebe lu mu bëgg moo xam yàlla ko yàlla defal waaw. maa am bu ma njëkk def crime bu ma njëkk rey na maa am 16 ans. 16 ans waaw. am nañu forbe waaw. ñaata la ñu 3 ans la wax moom 3 ans waaw. te bi nga génn lan nga yëg par rapport li xew sa gannaaw si kaso yi lekk yi bon ñuy wax. mu nekk surpeuplement mais lekk bu yu bon ñuy wax nii est-ce que loolu réellement am na. gis nga kaso même bu lay indi ginaar du neex même bu dee ginaar la du neex xam li problème bi na état bi jàppale ay doomu aadama yi jàppale doomu aadama loolu mooy l'essentiel xam naa kaso bu baax keroog maa ngi dégg Bogandé maanaam ay 48 nit moo am foofu balance fekk du 48 nekk Bogandé keroog loolu wax ne ma ay 48 nekk moom rek amul kaso neexul dañ dimbala gars yi ku ñu àtte bu ñu mënee àtte ñu àtte la ku ñu mënee bàyyi grâce yi ñu bàyyi la man tën naa fi 7 ans ñu acquitté boo xam ne aw ma si dërëm kay jox ma dara kaso neexul na gars yi dimbala gars yi jibi war ñu àtte ñu ma si fi tas loolu la waaw loolu la kaso neexul képp ku la wax neex na même boo fay lekk ginaar neexul waaw parce que liberté amul prix voilà amul prix mais heureusement ba ñun am nañ conseil am nañ suñu conseil muy Badara Kebe yàlla na ko yàlla jàppale ñu ñëpp waaw man loolu laa ñaan incha allah te incha allah bu neexee yàlla
ñëpp ñëw si jàpp incha allah mu neexee yàlla waaw yàlla yàlla fay sa xol barke ba yàlla ko yàlla fay xolam waaw rafet na vraiment nekkul lu mu toog show moo tax may wax man du ma jey kenn ne ko ay li ngay fekk defoo lii bu doon def ko du ma ñëw yaa ngi dégg amul kenn ko am maakaam rek may wax si yow télé ngay dégg kenn bande yi kenn amu ko barke bi moo am lu kenn amul barke bi mooy dugg bande yi taxaw resu di ñëpp ay xaj ay dëbb bu nekk mais yàlla ko may loolu quoi yàlla ko yàlla defal jàmm defal ko mbooloom jurit kontaan naa maa ngi jégalu nag baax a baax la moo des match bi tas na kon jogo njël